سر وثناء شمس رشد واهتداء جنة القلب بامتداء لملاص وصراء. beneen bu ci des balaa ñuy ñëw sa question bi mooy ci actualité ñi ngi dégg benn waay mu naan téere mag ñi dañ koo war a jooyanti ndax dafa am ay erreur yoo xamante ne mu ngi ci dañoo war a jooyanti téere Maulana Cheikh Ibrahim dañoo war a jooyanti téere maam Serigne Touba dañoo war a jooyanti téere maam Maodo dañoo war a jooyanti léegi nag su wax bëree dëgg dafay nëbbu day làqu coow su bëree dëgg làqu dafa am kuy wax mu nekk nit koo xamante ni nit ku am oral la si opinion publique bi kuñ xam la te kàddoom dafay dem fu nekk te nit soo taxawee nga ne boroom xam-xam nga dem nga ba peese sa niveau intellectuel ci l'islam balaa ngay wax yenn propos yi di ko jëmale ci ay mag ñoo xamante ni say chef lañ ci diine war nga kaa xoolaat bu baax war a xool booy jooyanti ak na nga ko war a jooyantee lu tax ma wax loolu ndaxte moom aji wax ji di Cheikh Omar Diagne mi wax ne dañoo war a jooyanti téere yi dafa am ay njuumte wala ay erreur yu ci nekk dañ see war a indi ay réforme kan mooy Cheikh Omar Diagne ak kan moo war a corriger téere mag ñi ndax yow da ngay dem jàng benn téere wala da ngay dem lire ay information wala dañ laa digal wala dañ laa wax loo xamante ni yow amoo si information yu dëgër nga ñëw taxaw ne kat mag ñi seen téere yi ñu bind ay njuumtey kese la wala ay erreur kese la déedéet ku xam Cheikh Omar Diagne xam ne nit la jullit la di sénégalais mu am droit bu baax ci li muy def waaye Cheikh Omar Diagne génnewut ci école l'islam jàngut arabe ba fer ci mi ngi génnee ci école français intellectuel la waaye jàmbaar la di góorgóorlu ci diineem ba toll tey fii mu toll ñu ngi ko koy nangul waaye soo nekkee intellectuel nga ne boroom xam-xam nga waxuma kenn bu mu corriger wala kenn warta jooyanti dara lenn rek lañ mënta jooyanti mooy alquran moom nga xamante ni dafa mat ak wax yonent bi waaye lu dul loolu mën nañ cee def ay indi si ay jooyanti kon sooy jooyanti wala ngay corriger ay téere ay mag yoo xamante ni say chef lañ ci diine l'islam balaa nga leen ñu corriger da nga koy teg ci base yu leer dañoo bind bàyyi fi yow da ngay bind corriger leen ñu xam ne yow mii mën nga leen a corriger waaw ndax président tey su defoon tey benn délit ñi jàpp ko woor koo atte est-ce que tribunal yëpp ñoo koy atte question la dama leen a laaj tontu leen ma dafa am benn tribunal rek boo xamante ni tribunal yu gën a mag si tribunal yi ñoo koy atte kon mag ñi seen téere yi soo si bëggee atte dana fekk yow lañ naan lugatul arabiya nga peg ko lañ naan xam-xamu sharia nga peg ko lañ naan xam-xamu xaqiqa nga peg ko lañ naan xam-xamu balaaga nga peg ko lañ naan xam-xamu mantiq nga peg ko lañ naan xam-xamu naxw nga peg ko lañ naan xam-xamu sharf nga peg ko nga doog a mën a corriger ñii ndax lañ bind tagg ko ci yonent bi wax ko ci xam-xam am na ay arab sax suñ koy liir dañ naan ñii duñ ay nit yu ñuul ñii ay nit yu weex lañ te ñii kat duñ ay arab ñi mën a làkk ba dégg làkk yaaram bi ba mun see sadd ay baytu yu mel ni nga xamante ne am na ay arab soo leen ko tegaloon mun nañ koo bind si yonent bi kon kan moo war a corriger du moom moo war a corriger bindam mag ñi bëgg nag di wax ñi ne la yaa fi mën wala yaay gaynde wala yaay ponkal li ngay wax dëgg la ba tax nga dugal sa bopp loo xamante ni waroo see dugg loolu erreur la njuumte la mag ñi ku leen respecté wut jox leen cër mandul ci ñoom ndax liggéeyal nañ lislaam démb tey soog a ñëw liggéeyal nañ lislaam ci wax liggéeyal nañ lislaam ci xam-xam liggéeyal nañ lislaam ci jëf Medina Baye bii nii dara nekkul fi woon lislaam moo ko sanc xam-xam moo ko sanc mag ñi bañ fiy doog a ñëw ñu nettali yu bari ay taarix ay neew lañ daam lekk ak ay sump ndax xiif ak ñàkk luñ lekk tey la neex rek tabaxal nañ lislaam ay masaajid
ngir yëkkati lislaam wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan tabax nañ ay madaaris ngir jàngal nit ñi ngir ñu xam seen diine bind nañ ay téere ngir xamal leen kan mooy seen yonantu soo leen corriger si jëf nga leen ñu corriger ak ci lu wér ak ci dëgg waaye pas toog di def ay manipulation yoo xam ne amul benn njëriñ njumte nag du wees nit ku dul juum amut soo bëggee liggéey l'islam wala nga bëgg a def fatwa ci l'islam ndax ni mu bëgg a corriger mag ñi fatwa lay def te fatwa faaw nga am ay xam-xam bagage yoo xam si xam-xam da nga cee war a toog nga doog a def fatwa ci l'islam kon soo matewut foofu wala jàngegoo foofu noonu da ngay dem jàng ba mat nga bind ay téere sadd ñoom nuñ bindee sadd Baay Ñas radiyallahu taala anhu corrigé na waa Màkka bañ bëggee jël maqaama Ibrahim toxal ko est-ce que daf leen a corrigé si ŋàññ yi ndax xam ne ne jullit du daf loolu daf leen a corrigé bind téere sadd ko tontu leen ci loolu ba loolu moo tax tey maqaama Ibrahim kenn toxalu ko c'est ça loolu mooy xam-xam waaye bëgguñ indi xam-xam boo xamante ni nga dem lire ay téere ay faramason ñëw di xool ab juma xooloo ci yàlla di ci xool ab signe buñ ca def di ko tiiñal ay nit yoo xamante ni ay nitu yàlla lañ ndax al ulama warasatul anbiya nubuwa jeex na rusul jeex na rasulillahi mooy xaatimul anbiya wa imaamul mursalina ñu ci des nag ñoom ñooy waarisatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag ñii ñoom ñooy ndonoy yonantu ak képp koo xam ne am nga xam-xam te jub te sell bokk nga ci ndonoy yonantu bi ndax mission bi du taxaw kon dëgg-dëgg njumte yu mel nii en tant que ñun ñu naan dëkk jullit lañ Sénégal di dëkk boo xamante ni dañ naan 95% musulman lañ waaye 95% musulman lañ yàlla na ma ko yàlla baal waaye 90 yëpp ay jaahil lañ man xamuñ seen diina dara loolu moo tax ku jug rek wax ci diina rek nax leen te loolu warta am ci dëkk bi nga xamante ni ñun ñëpp ay jullit lañ kon su ko defee ñi ngi wax kuy def loolu wala ñu mel noonu di def loolu suñ amee li ñuy jooyanti wala lu ñuy tuumaal mag yi nañ ko def ñiy ànd ak ñoom di def na ko sudul noonu ndax boo demee makkatal mukarrama madinatul munawwar doo fa fekk ab naar di def na ko sudul noonu nga jël la muy def askana lay ko yonantu bi dañ waxante dëgg boo ko defee tooñ nga yonantu bi tooñ nga lislaam tubaab yëpp wala lu ñuy tax ñuy jiiñ lislaam gi terrorisme ay nit ñooy def ay njaawteef ñu jël ko taqal ko jullit yëpp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu daf see set wecc mag yi dañ see set wecc ku am sa ñaawteef ci jullit yi di ko def ku am sa ñaawteef si mag ñi topp mag ñi toppoo tànk mag ñi di def lu uuteeg mag ñi lañ def loolu yow la engagé waaye engagé woon mag ñi lii kat dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ko te ñu bàyyi ci xel loolu laa bëggoon lu ma am lu ma sànni foofu su ko defee ñu bàyyi leen kàddu gi ngeen indi question yi incha allahu taala su ko defee ñu tontu si te mën a yëkkati jotaay bi si kàttanu yàlla. dahru sirrin wa sanaa'i samsu rusdin wa ihtidaa'i jannatul qalbi imtidaa'i li malaazi wa saraa'i